100% religieux. Moukhaddamatoul TV, la chaîne 100% religieux. billahi mina seytaani rajim wan son ale barakaatu doonu du wala si waay ku fak ku la may do asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo leen di ziar bu baax di leen bal ak di leen baal ak di leen ñaan tawfiq ak taysir seen YouTube Moukhaddamatoul TV yi ngeen ànd ak moom ci programme am solo tey ñoo ngi fii ci quartier Ndiobène ànd ko ak mbokk taalibe yi ak daara ji nga xam ne seen site Serigne Saliou Mbacké sëñ Guédé moom moo ko taxawal fii ci quartier Ndiobène Pire Gouray di daara ju am solo joo xam si ba fi ñëw ba léegi mi ngi def liggéey bu am solo tey nag 13e safar seen daayira bi nga xamante ne si ñoom ñoo ne ci daara ji di ko màggal nag ak tout tànk yi wax dëgg ngeen seen sañ-sañ yu am solo yi ñuy feggoo ñi nga xamante ne si te wax dëgg yàlla ñuy ŋànk daara ji lan di ci def liggéey bu am solo soxna Rama ñoo ngi Thiam Fall moom di jëwriñ ci daara ji wax dëgg yàlla di ci def liggéey bu am solo ak ki nga xamante ne moom it day jàngale ci daara ji di sëñ Cheikh Ka moom it ne ci daara ji di ci jàngale tout tànk yi di ko moom it di ko ñaan tawfiq taysir kon dañuy daal di dem ci soxna Thiam Fall rek mi nga xamante ne si wax dëgg yàlla tout tànk yi nga xamante ne ñu ngi ci daara ji mu ne ci daara ji jëwriñ di yore lu bari ci liggéey bi ñu laaj ko rek taxawaayam ak bis bi nga xamante ne si daara ji moom lay màggal 13e safar ànd ko sëñ Guédé sëñ Saliou Mbacké ibnu sëñ Guédé Mbacké wax dëgg yàlla kon bisimilah soxna Thiam. salaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baal àq ñëpp di balu àq ñëpp di ziar waa koñ bi bu baax di nuyu ñëpp di jël ziar bee kàddu gi di ko teg loxo sëñ Saliou Mbacké mu jàllaleel ñu ko ñëpp di nuyu sëñ Saliou bu baax di ko ziar di ko jaajëfal bu baax ci liggéey bu am solo bi mu def ci xale yi jàng alxuraan macha allah jàngal na leen yar na leen diine ak yar bu am teggin yar na leen daal jàngal leen ak sëñ Cheikh Ka mii ñu dendal ak sëñ Abdou Khadir ak ñi ma bokkal liggéey bi ñëpp di nuyu ñëpp di ziar ñëpp soxna Fallo soxna Ndey Ñang ak soxna Binta ak ñëpp ku lim daal juum. jërëjëf soxna Thiam tey daara ji nga xam ne si sëñ Saliou ubbi na ko fi ba mu ñëwee ba léegi gis nga amélioration bi ci wàllu tuut tànk yi ak taxawaay bi naka nga gisee liggéeyu sëñ Saliou fii ci quartier Ndiobène. liggéeyu sëñ Saliou mu am solo lool ci xale yi ak mag ñi ñëpp la teg ci yiw yar bu am solo xale yi ñëpp jàng macha allah jàngal na leen yar na leen daal ci diine. ba mu fi ñëwee ba léegi daal rëccu yi ñeex a ñëw la ñuy rëccu waaye jaajëfal nañ ko bu baax ci taxawaayam wax dëgg yàlla yal na ko yàlla delloosi bu baax ci xale yi ndax yar na leen yar bu am solo njàng mi nag moom xamuñu kemtal ki fu mu yem daal moom xale yi wax dëgg yàlla képp ku jàngul sa doom nekk ci rek sa xol war naa sedd lool barke sëñ Fall ñu koy ñaan daal gudd fan ak wér barke weeru safar bii bu nageen déwee ne yal na ko fekk fii ndax dafa amoon ay yitte rek ak ngant moo ko téye waaye li ñuy def lépp ci ndigalam nañ ko defee lépp rek fu ñu ci toll rek ñoo ngi koy jàllale pour mu jot si. jërëjëf soxna Thiam macha allah ci kàddu am solo yi sëñ Saliou mi nga xam ne si moo ubbi daara ji di doom ci sëñ Guédé Mbacké ba mu fi ñëw ba léegi wax dëgg yàlla koñ bi ñu ci gis seen bopp bu baax a baax lañ ngay ñaax parents yi nga xam ne ñoo ne ci daara ji. ñu teg xale yi daal di leen ñu ñëw heure di jàng si waxtu ndax bu ñuy dem ci école ba dañ leen di waajal bañ jekk noonu lañ leen war a waajalee nag bu ñuy ñëw si daara ji tamit ñu set. ànd ak yar ak teggin bi ñu leen di jàngal teg leen ci daal ci yoonu ba ak jàppale sëñ bi tamit ci lépp loo xamante ne rek moom lañ ko fi tegee ndax sëñ Saliou kat dañ see yéex a jot waaye am na ñu ni seew tam jot ci comme moom ndax njàng mu am solo mi def ci boo xale yi wax dëgg yàlla xale lu si tuut tuut boo ko woowee xam na li ñu def ci boppam mën na laa wax loo xam ne yow mi mag sax xamoo ko waaw ñu ko ci ñaanal bu baax tamit rek. jërëjëf waaw jërëjëf soxna Thiam dañuy daal di andi Cheikh Ka rek sëñ Cheikh da ngay daal di ànd su nii rek bu ko defee yow mi nga xamante ne si yaa na ci daara ji di ci def liggéey bu am solo tey sëñ Saliou bu fi nekkul da lay bàyyi tout tànk nga ci def liggéey am solo tey sëñ Cheikh bu ñu la bëggoon a laaj daara ji nga xam ne sëñ Saliou sos na ko naka nga gisee liggéey bi ak tout tànk yi nga xam ne yaa leen yor ci daara ji ak seen parents yi nga xam ne war nga leen a soññ ak taxawaat ci liggéey bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi am mbégte bu baax. di siyaare ñëpp di jiital si nuyoo bi Serigne Saliou Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool bëggoon nañ mu fekk bis bi waaye xam naa xat-xat yeeg lépp moo tax xam naa Tabaski si ba léegi ñëwagut waaw ñu ngi am mbégte bu baax ci sawar gi waaw di kontaan ci xale yu baax seen solo yi bëgg nañ ci lool waaw di leen ci ñaanal nag seen waajur yi ñëpp lépp ñooma di leen ci ñaanal baax di leen ci ñaax bu baax a baax di siyaare soxna yëpp rek képp ku bokk ci daayira bi ñu lay siyaare bu bër di la am mbégte di xam ne kontaan nañ ci lii bu baax ci niñ solo yëpp di ko sante seen waajur yi waaw fekkee wàllu arab bi nag moom ñu ngi ciy def suñ kem kattan bu sëñ bi nekku tamit
danañ ci jéem luñ man incha allah danañ ci jéem gone yi naqar ñoo yor waaye daa am noo leen yoree dañuy naxtaan ak ñoom rek waaw di ñaax seen waajur yi tamit ñu comprendre ñu waaw pour li ci am rek comme wax yeeg yooyu rek ñu ngi leen ci ñaax bu baax di xam ne lu ci am rek ci gone yi rek daara ji moo ko laaj ñu ngi leen ci ñaax bu baax ci jàng si géeg yëpp rek ñu gën a amaat ak lii ak sawarte ci gone yi pour ñu jàng si ñu leen waajalee école bi ak yëpp ñu waajal leen ci bu ñuy ñëw ci daara ji waaw dañuy gis koo xam ne sax bii ñëw du indaale téere te bu doon dem école du yóbbu loxo neen te bii ñëw ci arab bi ay loxo neen lay andi ñu ngi leen ci ñaax baax loolu ñu bàyyi ci xel bu baax bu ñuy ñëw ku ci amul téere mu indaale ko ndax àq ji ñu jox école bi war nañ koo jox daara ji defe naa moo ëpp solo fa ñu jëm fa suñu borom defe naa àq ji buñ ko joxoon daal danañ ci am mbégte bu baax comme bii ñëw ku amul téere mu lijjanti ko bii ñëw mu ñàbbu téere ndax bu doon dem sa école ba li muy sol sax di ko sol bii ñëw ci école bi ci daara ji waaw te loolu nag yaakaar naa bokk ci yàlla suñu borom gën a digle waaw pour bu ñu ñëw daal ñu waajal leen ku ci amul lu mu jàngee ñu wutal ko bii ñëw mu ëndaale ko waaw te ñu ngi ci ñaax baax di soññaan ñëpp rek waaw di am mbégte bu baax ci bés bi nag ci safar gi macha allah ni nga commencé yéen yàlla na ko àggalee ñu teewe ko ay déwén gu ñëw gën a yokk ren waaw ñu ngi ci am kontaan bu baax di am mbégte bu baax ci waajuri gone yeeg ñëpp rek di gis maa yi niñ ko solee ñëpp rek ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax incha allah baax jërëjëf sëñ Cheikh Ka soxna Rama soxna Thiam Fall kon yéen a déggoon kàddu yu am solo yi nga xam moo tukkee fii ci quartier Ndiobène ci daara Serigne Saliou Mbacke ibnu Serigne Guédé Mbacke taxaw fi daara ju am solo joo xamante ne si pour yar taalibe yi yar ndongo yi teg leen ci l'islam ba tax na tey ji ñu def 13e safar goo xamante ne seen parents ñoom ñëpp jàpp ci sol gi gis ngeen ni tout tànk ni leen solole jàpp ci liggéey bi kon ñu ngi ñaaxaat parents yi rek ñu gën a jàppaat ci daara ji xam ni lu ci waay def sa bopp nga ko defal seen YouTube ngeen wéy di ànd ak moom ci programme am incha allah lépp loo xam ne ruuse na fii rek dinañ ko ànd ak yéen wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dalin bismillahi rahmaani rahim qul wallahu ahadun allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahadun bismillahi rahmaani rahim qul wallahu ahadun allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahadun bismillahi rahmaani rahim qul allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad bismillahi rahmaani rahim sadaqallahu al-azim wa balagha rasuluhu an-nabi mustafa al-karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa mawlana min as-sahidin allahumma arhamna bil qur'an al-karim wanfa'na bil ayati wa zikril hakim waj'al lana hujjatan yawm ad-din allahumma anfa'na bima sarafta fihi min al-ayati wa dhakkirna bima darabta bihi min al-musallat wa kaffir bi tilawati 'anna sayyi'ati innaka mujibu da'awat اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو ونسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو انسيان أو نقصان أو تاويل على خير ما أنزلته أو تعجيل عند تلاوته أو كسر أو ضيق اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إسهار بغير بيان فاكتبه منا على التمام والكمال والمعظم من كل الألعان وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه من الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا الخير والسعادة والبصارة والأمان ولا تختم لنا بالسر والدلالة والطغيان ونبهنا قبل المنام من الغفلة والكسلان وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر والنكير ومن أكل الديدان وبيد وجوهنا والبعض واعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكنا وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب خمومنا وغائدنا وذائقنا إلى الجنة النعيم اللهم اجعل أنسنا في الوعظة ومصاحبنا في الوعظة ومصباحنا في الظلمة وذلنا في الغيرة ومنقذنا في الفتنة وعظمنا من زيق والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم اللهم اختم بسعادة آجالنا وحقق بسعادة أعمالنا وحرق عافية واقرن بعافية عدونا ومسالنا واجعل إلى رحمتك مسيرنا ومآلنا واذبب سجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا اللهم اجعل تقواك سارنا وثق بك سهرنا واعتقادنا وأمنا من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين
يا رب العالمين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحاب رضوان الله تعالى أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على الدنيا وسلام على الآخرة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. تعليم خير المخلوقين ولا الدائرين